patriote yi ñu ngi leen di ziare am ngeen jàmm bu baax a baax ñu ngi leen di ziare bu baax a baax encore une fois leen xamal ne ñu ngi nii jëm Xelkom jaaga te bu nee Xelkom Serigne Saliou la ñuy wax te bu nee Serigne Saliou dañ naan Serigne Cheikh te bu nee Serigne Cheikh dañ naan Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg wér ku koy fexeel yàlla na la yàlla fexeel ku koy fexeel ku ne yàlla boo ko tal ñoo ngi nii Cheikh Mbacke bu Sonko lay doon ñu ngi nii ci alub Xelkom bi fese na jëm Xelkom jaaga dina jëm ci liggéeyub Serigne Saliou ba tey la 5 11h02 minutes ñu ngi ñaan Ousmane Sonko 2029 yàlla na yàlla yëkkati réew mi teg ko ci loxoom ndax réew mën a avancé ndax nag Sénégal wor yi bari na lool mais Cheikh Bara Ndiaye mention spéciale yow de ba mu méttee da ngaa taxaw ci kanam peuple bi wax ànd ak peuple bi laqatuwoo nëbbatuwoo jërëjëf Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal li ñu nar a am fecce Xelkom bu doon aw yiw yàlla na ko Ousmane Sonko jëriñoo bu deew safaan yàlla nañ ko jëriñoo ñun ñii barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lu mu doon rek luñ fa amee rek yéene nañ ko jox nañ ko addiya